إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julit yi bokki taalibe murid yi maa ngi leen di nuyu fii ci barab bu tedd bii di Masaalikul Jinaan rawatina weeru tedd wi ñu nekk muy diggu tabaski ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fa yàgg loolu te mu ànd ak wér muy jàngalu ay kaamil naka jekkit ci la ma sa ne waaye tey ji daa jàkk fukki fan ak juróom ci weeru juin yemoog ñaar fukki fan ak juróom benn ci diggu tabaski ni fépp fu sëñ Touba am barabu islam yëpp mi ngi ñaan ñu wàcc fa ay kaamil ñaan yàlla jàmm sax ci xol yi ñaan yàlla jàmm sax ci xel yi jàmm nag daa war buñ ko dee wax nañ koy wax di ko dox te di ko jëf ndax Sénégal jàmm rek a fi xaj ba tax na kon ndigal loolu sëriñ bi santaane war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax bu ñu paree ci njàng mi topp nag li nga xamante ni moom lu mënu wax sunu njëriñ te jàmm moo gën fii moo gën fa du jëm te lu waay am amoo jàmm da nga jaay la nga am jënd jàmm ndigal li nag bi mu wàccee ci jëwriñ Mbàkke yu fay mi ko toogal ci Ndakaaru ak li ko wër mu waxtaan ci ak imaamu akbar muy Serigne Bassirou Lo Serigne Khadim Lo ak ñi mu ko àndal dañoo daal di fexe ba taalibe yëpp xëy si tàmbali nag njàngum alxuraan mi ñu war koo yendoo mu indi nag bernde yi la mu daan def rek la def ni lépp loo xamante ni taalibe yi war nañ ko bëgg wala war nañ ko ittewoo def na lépp addiyee sëñ Touba moom jëwriñ Mbàkke yu fay kon nag waajal nañu bu baax bernde yi ci kendal li jàng alxuraan jàng xasida tuubal sunu borom jéggalu ko ñaan ko yàlla wàcce jàmm ci réew mi wàcc ko ci pays islam yëpp mu mel ni nag war ma ji war a jox dëkk boobu di Touba nit fa yaakaaram ne warta fo jëme ci warta dangu ko fo di ca dem ak lu tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mi sëñ bi jëlaat kaaraange gépp teg ci seen loxo mu linké ko ak mboolem ñu ngi ko seqal maam Cheikh Ibrahima de bi sëñ Touba demee Touba taxaw tegatul tànkam Touba ba diñ ko indee Touba ndax nee na suuf su sëñ Touba tëdd taxaw fa rek tiim ko rafetul ci man ci sama taalibe kon buñ mënta àgg foofu nag war nañoo góorgóorlu ci lépp luy war may dëkk bi kenn ku ci nekk nag wuutu fa sëriñ bi bañ a wax ni chef de village bañ a wax ni commune bañ a wax ni bépp taalibe bu ne war ngaa mën a taxawal sëriñ bi ci sa néeg bu agsi ci ëtt bi agsi ci dëkk bi koñ bi ba ci kër gi ba lépp loo xamante ni mën naa agsi ci réew mi kon jàmm jooju nag nañ koy dox te di ko wax te di ko jëfee mu mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha nag bëgg jàmm tax fépp foo xamante ni am réew am lëj-lëj am na ca sëriñ bi taxaw na ca yónnee na ca feeñal na ca it li nga xamante ni mooy jàppaleem kon nag ma bëgg nag ñu gën a góorgóorlu te delloo ko nag njukkalam delloo njukkal gépp mooy ku fi mos a nekk di kilifaam dala bàyyeeg sa bopp bàyyi la ak boppam kon ñun ñëpp nañ wëlbatikuwaat nag fay ko bor bi mooy bàyyeekoog sunu bopp bàyyeekoog boppam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaayam rafet lool kon ci éducation ci instruction ci formation lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha ma nga ca kon nañ ci ànd ak moom te gën a góorgóorlu te gën a déggoo te gën a jàppalante lii mooy li nga xamante ni mooy sunu mbir tey ak ëllëg salaam nag dafa am solo muy jàmm yàlla ñaanal na ko yonent yi wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamun ala Musa wa salaamun ala Nooh wa salaamun ala Ibrahima wa salaamun ala Ali Imran lépp moo xam na ko moom yàlla ngir rek jàmm kon jàmm jooju it bi mu agsee ba ci sëriñ bi dani bala ma laa wax yaa salaam damay tudde la doom muy Abdou Salaam ma tudde la dëkk muy Daaru Salaam door a wax yaa salaam kon la sëriñ bi waxoon ci jàmm rek ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu sëriñ Mouhamadou Mountakha nag ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fanu gudd may ko wér may ko nag jëwriñ Mbàkke yu fay mi ko toogal ci Ndakaaru nga xam ni maa ngi lay seeral nii ak sum bila ba jumaa ji sosoog léegi luñ fi jëfe ci ndigal rek ci poosam la koy jëlee jëfele ko taalibe yëpp kon nag
dañ ko ñaanal moom it yàlla may ko fanu gudd ak wér di nuyu nag bu baax bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp di ñaan nag jàmm tey ak ëllëg wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Serigne Modou Mbaye Samb Masaalikul Jinaan. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم